ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. الحمد لله الذي أنزل القرآن في هذه الشهر المباركة كما قال سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu nga xamante ni képp ku nga xamante ni teew nga fi ñu ngi lay nuyu bu baax di la tatagal di la ñaanal jàmm bu wér a wér rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy teewee barab bi di teewee waxtaan yi di teewee makaan bi ànd ci ak ñun ñu ngi leen a beral nuyu bu baax a baax di nuyu sunu sëriñ sunu imaamul akbar Mouhamad ibnul Mansour ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar buñ ko nuyoo rek mu yóbbaaleel ñu ñëpp ñu nga xamante ne waroon na leen nuyu incha allah rabbi. moo mel ni tey ñëwaat nañ ci darsu bi ci daara ji comme ni nga xamante ni la daan demee rek noonu lay demee tey ki nga xamante ni nag moom moo daan dalalaate di daan ubbi tey moo war a amal waxtaan bi mooy oustaz Abdoulaye Touré ñaanal ko jàmm rek lépp lu nga xamante ni am na yéene wax ko yàlla na ko yàlla may fasaaxa ba mu génnee ko nam ko bëggee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon oustaz Abdoulaye aleykum. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'alil malaikati rusula uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba' yasidu fil khalqi ma yasha. alhamdulillah alhamdu mutlaqan li saatil bari summa salamuna alal muxtaari basiril wujudi markasil asrari sirri suuni waaye majmahal anwar haqqa qadrihi wa miqdaril azim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkel te di leen ndokkelee ci fan yi gën ci fan yi waaye nag di leen ndokkelee it ci weer yi gën ci weer yi muy weer wan sahru ramadan nga xam na weer la woo xam ne weeru màgg ngëneel la waaye nag weeru la woo xam ne weeru nangukaay ñaan la waaye nekk na weer woo xam ne weeru jaamukaay yàlla la kon moo tax ñu ngi leen di ziyaare baax di leen ndokkeel ci weer woowu di jël ci ndokkeel bi ak nuyoo bi teg ko ci loxo imaam almasuur Baye Mansour Touré ñu ngi lay ziyaar baax a baax di leen ndokkeel di jël ndokkeel bi di ko teg ci yow nga jotalal ñu ko képp koo xam ne mu ngi ci dëkk bi xam ne lottu nañ ci nuyu ñu ci dëkk bi yëpp xëy na buñ ko jaarlee ci yow mën nga koo matal waaye nag ñi ngi nuyuwaat waa daara ji di leen ndokkelee ci weer wi di leen gërëmit ci toogaay bi xam ne niñ ko doon waxee duñ ciy taay mooy képp kuy wax bëgg nga ku la déglu te kon bu ay nit toogee li ngay wax ñi koy dégg ñooñ jar nañ jaaraamal di leen ñaanal yàlla it yal na yàlla may leen tawféex may leen dégg ak topp bi barakati Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. waaw ñi ngi jëlee ci an Sa'lu ibn Sa'd radiyallahu anhu ana nabi sallallahu alayhi wa sallam xaal nee na yonent bi doon na waar ñenn ci ay nit
mu ni waxasu rajulan irhamu min annaasi salaasatan aziza qawmin dalla wa qanniya qawmin ibtaqar waaye wa aliman bayna juhalin yonent bi jëlee nañ ci Saïd ibnu Sa'd mu ni yonent bi doon na waar ñenn ci nit ñi da leen wax ne ñett ngi nii nañ ko yërëmee nit ñi mu mel ni dañ ko ne sang bi ñett ñoo ñan lañ mu ni irhamu mina naas salaasatan hasiisa qawmin dalla mooy nit ki nga xam ne dafa teddoon ci askanam lool waaye yàlla natt na ko mu mujj suufe benn li ko suufeel amaana moom moo def lu wàcce darajaam wala nit ñi ñoo teg ci moom lu wàcce darajaam mu ni kii bu fekkee am na ci yéen nit ñi nee na yonent bi nee na kii na ngeen ko yërëm ndax yërmande gi mooy benn nit ñi tegoon nañ ko foo xam ne tegatuñ ko fa daan na dem foo xam ne mënatu faa dem daan na wax loo xam ne même bu ko waxee léegi nit ñi duñ ko déglu yonent bi nee na nit kii nañ ko yërëm amaana buñ ko yërëmee ñi dimbale ko amaana daraja ji mu xamoon yàlla mën na ko faa delluwaat ak kan mu ni wa qanniya qawmin iftaxar muy ak ki nga xam ne dafa koomaloon lool amoon xalal lool mu mujj ñàkk ku ne xam na ne njëkkee am wala nga am nga xam ne doo soxla dara wala loo soxla sa bopp lay génnee nit ñi soxla nga leen di defal tey nga xëy a xëy rek loolu yëpp mu tëla même boo soxlaa ci nit ñi sax day mujj të yonent bi ne ne kii bu amee seen biir yërëm leen ko te ñi dimbale ko mooy tax du weddi yàlla waaw surtout loolu mooy tax du weddi yàlla ak waxaaliman bay na juhaalin nee na ñetti ñii waxaaliman bay na juhaalin mooy borom xam-xam boo xam ne moom mu ngi ci biir ñu réer waaw borom xam-xam bu ne ci biir ñu réer fitna gënu koo rëy ndax dem jàngi xam-xam ba pare ñëw ne ci ay biir nit ñoo xam ne pour nga waar leen lu dëgër la loo wax ñi daaj ji teg ko fële boo wootee duñ la wuyu si boo waxee duñ la gëm boo teree duñ bàyyi boo diglee duñ def nee na boroom xam-xam bii nee na kii nañ ko yërëm ndax lu métti la kon moo tax yonent bi ne ñetti ñii ñu jara yërëm lañ kon yal na yàlla musal ñi ci loolu te defal ñi ci tawféex bu baax a baax jëleyaat nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne aljanatu mustaqatun ila arbaati nafarin mu ne aljana am na ñeent yoo xam ne aljana nee na man maa ko bëgg ñeent yooyu bëgguñ aljana de aljana nee na man ñeent yii man maa leen bëgg ñu ne ko yana yan la sang bi mu ni taalil qur'an wa hafisil lisaan wa mutimil jihaan waaye wa saa'imiina fi sahri ramadan yonent bi nee na kon yonent bi nee na ñeent yii ajana nee na man maa leen bëgg ñii buñ ma bëggee bëgg naa leen buñ ma bëggul man bëgg naa leen wala sax buñ nekkee fii ñoom ñi nga biir aljana ndax yooyu képp koo saxo yaa ngi biir aljana ndax loolu mooy aljana fi ne mu mel ni dañ koo laaj na ko waaw aljana ñooñ ñan lañ mu ni taalil qur'an mooy ñi nga xamante ni dañuy jàng alqur'an ndax alqur'an waxoon nañu faqra'u ma tayassara min alqur'an waaye nag war a tilil qur'ana tartilan waaw alqur'an jooju loo ko jàng-jàng xamal li ngay jàng mooy lan te nga toftale ko mu baax nga teg ko ci ay normes àjjana nee na kii man ci ñi ma bëgg la bokk ak wa haafisil lisaan mooy ki nga xam ne dafa wëttu làmmañam waaw surtout ki nga xam ne dafa wëttu làmmañam ab jullit daa war di wëttu làmmañam wëttu làmmañ nag buñ ko waxee duhut nga toog bañ a wax xam ngeen kan ma wëttu làmmañam dëgg mooy ki nga xam ne saa bu waxee njëriñ la bu waxee digle la bu waxee tere la bu waxee boole ay nit ñu baax la nee na lii dëgg mooy wëttu làmmañ pas noppi rek bañ a wax ndax làmmañ bu waxatul rek njëriñ du feeñ kon àjjana nee na kii man maa ko bëgg kon ñun jullit yi nañ gën a màndu téye suñ làmmañ lépp loo xam ne lii lu ñu war a wax la nañ fexe wax ko waaye lu ñu war a wax nañ fexe ba téye suñ làmmañ xam ne màndu la wa haafisi lisaan wa mutimil jiaan ak ki nga xamante ni moom day lexel ñu xiif moom xalalam ji bokk rek alal joo xam ne dañuy lim naan kii yor na ay milliards ay millions mu ngi ci compte yi te boo dee bàyyi ko fi rek ay chiffres la amul la benn njëriñ fi ne xaalis boobu yëpp wala xalal jooju yëpp nga yor
nga xam ne sa dund boo ko nattoon sa ñaar téeméeri at sax loolu mënoo ko lekk nga la alal jooj ko na nga ko xaaj nga xaajaat ko nga jël liñ ci mën a dundee li ci des nga def ko ci jaamu yàlla yi ajjana nee na ki def lii man bu ma bëggee bëgg naa ko su ma bëggut bëgg naa ko ak wa saa'imiina fii sahri ramadaan ak ki nga xamante ni day xoor weeru koor kon ngeen xam ne xoor weeru koor lu baax la xoor weeru koor ngëne li ci nekk dara fayit ko kon aljana ne ñeent yii man maa ko bëgg te ñeent yi jullit bu ne war ngaa fexe ba mu nekk ci yow waaw ndax ñeent yi bu nekkee ci yow rek mën nañu wax ne yow jullit kaamel nga kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu jëlewaat nañ ba léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni dañ koo laaj na ko ban koor moo gën ci koor yi gannaaw weeru koor kon ayu sawmi afdalu ramadan mu mel ni dañ koo laaj na ko yow yonent bi ban xooro sang bi moo gën ginnaaw weeru koor mu ni saxbaan nee na moo gën ci xoor ginnaaw weeru koor mu mel ni dañ koo laaj na ko lan moo tax saxbaan gën ci weer yi mu ni li tansimi fii sahri ramadan wala li tansimi ramadan mu ni ndax màggal gi ngay màggal weeru koor moo tax moom moo gën ci xoor ndax lu tax nga koy màggal mooy amaana benn tey gan gi ñëwoon ci yow ak loo ko mën a teral ak loo ko mën a defal lu mu rëy teral bi gën a rëy mooy gan gi génn nga gunge ko ànd ak moom ba mu jël waruwaay wala ba mu jël yoon nga tàggatoo ak moom dem lii gan goo ko def xam na ne yow loo bu fekkoon ne dañoo wax ne da nga koo xeeb li nga ko def nii rek màggal nga ko tey kon moo tax saxbaan nee na ginnaaw weeru koor moo gën ci woor ndax yaa ngi gunge keer kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu mu mel ni dañ ko laajaat ban saraxit moo gën ci sarax yi ayu sadaqati afdalu ban sarax moo gën ci sarax yow sang bi mu ni sadaqati fii sahri ramadan mu ni saraxe ci biir weeru koor mooy sarax bi nga xamante ni moom moo gën kon liñ doon wax ne weer wi weeru promotion la li ñu wax ni yëpp mu ngi ci biir weer wi kon ngala ñun jullit yi nañ fexe njëkkalante lii saraxe ci biir koor ngëneel yi ci nekkut ci beneen buru saraxe kon loolu rek war naa tax képp koo xam ne sarax boo amoon ak looy saraxee ci at mi lu mu bëri bu weeru koor ñëwee gën koo yokk ndax foofu la sarax gën a teddee jëlewaat nañ ci yonent bi ba léegi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne afdalu sadaqati an yatahallamal mar'u al muslimu helman suma yuallimu aqawal muslim daanaka boo jëlee hadis bi mel na ni kon dugg na ci koor te sant yàlla ci loolu lañ nekk mu ni sarax bi gën ci sarax yi mooy yow jullit bi nga fexe dem xam lu ji xam-xam mu néew mu bëri waaye nga fexe xamal ko say mbokki jullit comme ni ñuy def kon ci koor gi kon loolu sant yàlla kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ci hadis yi nga xam ne ay ngëneel kese moo ne ci biir ay njëriñ moo ne ci biir ñi fexe njëkkalante loolu boo xoolee loolu yëpp lu koy maye mooy jàng rek kon ñun ñëpp nañ namaat jaaj yi képp koo xam ne yaa ngi doon jàng nga gën a góorgóorlu si li ngay jàng képp koo xam ne ndaw nga toll si jàng jëmale jëlaat sa jaaj yi nga xam ne jàng rek moo la mën a jëriñ képp koo xam ne xam nga ndaw lu toll si jàng comme lu Baye Keba Touré doon wax léegi nee na jamono jii ñu toll nee na xam xew na lool xutit xew na lool waaye xam lu muy xew-xew wala xut lu muy xew-xew nga xam ne boo ko xamee xam góog xam na lu ko war a dëgëral ci nit ki te du dara lu rut xam-xam te yonent bi day wax mu ni ndaw wala dégg nañ ci waxu Baye Niass sax muy wax mu ni ndaw fi mu juddoo ba fi muy amee fanweeri at nee na lépp lu mu si def lu ru sàkku xam-xam rek sànq na dundam waaw nee na lépp loo xam ne ndaw fi mu juddoo ba fi muy amee fanweeri at nee na lu ndaw def lu ru sàkku xam-xam rek sànq na dundam kon dunduk ndaw jàng rek mooy njëriñam ndax boo xasee jàng xam bu alal ñëwee mën a tegee nga xam noo koy téye soxna bu ñëwee nga xam noo koy téye boo màggee say waajur nga xam noo leen di téye mbokk yi nga nekkat di nga xam nan ngay nekkee ak ñoom kon nañ gën a góorgóorlu xaat ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ ñi gën a sàkku ci xam-xam
sàkku xam-xam nag léeg-léeg nit ñi dañuy jàpp ne wees na waaye weesu nit mun na dem ba samp kër yor njabootam sax di góorgóorlu di sàkku ci xam-xam te yaakaar naa technologie toll na foo xam ne ñun ñii ñëpp ku ne gis na ko si jamono jiñ toll ndax nekkoon nga feek nit jamono wanteeg moom ngeen nekk di dund lu man ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak juróom mu xëy jaar nii yow nga xëy jaar nii moom mu necc leneen nga necc leneen bis ñëw ngeen dajee nga dégg muy wax loo xam ne da nga naan kii li mu wax ni moom fan la ko xamee woon lu dara dafa góorgóorlu yitte la rek yitte bi nga def ba lépp luy technologie muy téléphone muy ordinateur muy oto muy lu ne nga fexe ba dugal ko sa bopp bi ba xam ko maîtriser ko genn wàllaatam boo ko defee ci diina rek xam ko kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ñu gën a gëstuwaat suñ diina xam ne diina mooy lépp bu xasee jiitu ci ndaw li rek leneen lu ñëw rek mun naa yomb yal na yàlla may ñu dégg ak topp yal na yàlla may ñu dégg ak topp lii nag moom lañ indi woon tey ci daara ji bu fekkee jub na ci yàlla la bu fekkee dëng na it ndongo luy jéem la rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin fa jazakum allahu xayral jazai. Oustaz Abdallah jërëjëfati ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa yi nga xam ne tey ñoom itam ñooy sunu kilifa ci seen ndigal la ñu amee lii di ko def ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel di yeesal sunu nuyoo ak sunu ziyaara si ñoom ñëpp rawatina sunu al imam Baye Abdallah ak sunu xalifa Baye Daam ak sunu bàyyi bopp Baye Abdou Seck moom itam macha allah di mag mu baax ak magu dëkk bi yëpp Baye Keba Touré Baye Keba Sey Baye Aliyin Baye Tijaaniya ak mag ñëpp nga xam ne macha allah Baye Birane Ndaw mag ñooñu nga xam ne mu taw mu naaj ñi ngi ci ñëw ci jàkka ji wutu fi ndaw ñi waaye rawatina sunu bilaalul akbar sëñ Pape Diop moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel bu baax ci nodd gi di nuyu mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom itam waxtu yu ne ñi ngi bàyyi seen yitte ñëw ci jumaa ji mu taw mu naaj heure bu ne da nga fi ànd ak ñoom pekk leen ñiy julli di ànd ak ñoom ñun itam ci tarawiix yi macha allah ñu ngi leen di ndokkeel soxna yi sunu yaay yi ci ñëpp macha allah di kontaan bu baax a baax mënuñoo matal ñëpp waaye bu ñu nuyoo ñooñu rek mu yóbbaale ñi des comme niñ ko yàgg di waxee du ñàkk ñi jéem ko waaye du yomb pour lim ñëpp waaye buñ tuddee ñenn ñi rek nañu xam ne yóbbuwaale nañ ñi ci des. Oustaz Abdallah jërëjëf macha allah jazakallahu xayran ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci thème bi nga indi ci soññi gi nga soññi nit ñi ci ñi gën a bëgg lu baax te loolu alquran moo ñu ko diggal laa yasamul insaanu min duaa il xayri nit du tàyyi du sàkku yiw ndax damay wax ne buur bi la bind sàkk la matee la fépp wër la fépp jiitu la fi nga jëm te di la xaar fi mu la yebal ne la demal àdduna nga liggéey te maa ngi lay xaar àllaaxira te boo ñëwee maa ngi la fay xaar te loo fa andi du doy mbokk yi kon doomu aadama lu mu def lu dul góorgóorlu rek góorgóorloo ko gën góorgóorlu googu nag dara jiituwul ci jàng comme ni nga jiitalee macha allah thème bi jàng boobu moo lay ginde al ilmu alatun tasadillu ila shay'in ma xam-xam mooy jumtukaay bi lay orienté teg la ci yoon ba nga mën a xam ni ngay def ni ngay jaamoo sa borom ni ngay defee say farata ni ngay defee sa sunna ni ngay xàmmee li war ak li warul ni ngay xàmmee lu daganul loolu xel mënu ko lijjanti charia rek moo ko mën a lijjanti te charia orientation bi mu lay joxe feuille de route bi mu la ko joxe mooy al ilmu mooy code bi la koy dimbale kon xam-xam boobu macha allah ni ngi si ñëwee waaye rawatina si weer wi ñi nekk li nga xam ne weeru promotion la sàkku yi ñu ci war a sàkku si ay sadaqaat ni nga ko indee waaye sàkku yi ñu ci war a sàkku si def lu baax si suñu diggante yi moo xam lu mu tuuti na nekk mbaax rawatina yi nga jiital te mooy téye sa làmmañ surtout loolu mbokk yi maa ngi koy dénkaat sama bopp di ko dénk ñëpp làmmañ yi booy na lool booy na ba jéggi dayoo booy ba tax nañ ci gën a góorgóorluwaat woor ni méttee nga woor ba ngoon wala woor ba weeri jeex mboolem weer yi ñi fayelee la ko ay bor yoo yore nit ñi ndax lan say xasanaat yi ñu tibb jox ko nit ñi jël seen sayyi'aat yu ñaaw sotti la loolu wal iyaazu billah li incha allah Hadj Abdoul Aziz Dabakh daan wax ne nañu fexe góorgóorlu ba sunuy benn bu mu ëpp sunuy fukk buur boo xam ne nee na la boo defee benn bu bon ma bind la si benn nga def benn bu baax ma bind la ko fukk bu ñu sàgganee ba sunuy benn ëpp sunuy fukk loolu fa la sàggante yam beneen bi itam li nga indeewat ci sa premier thème mooy xettali wante al muasaat wa taawunu alal birri bi ñu yàlla digal te mooy ki mënatul taxawaay bi ko société bi war a taxawoo
surtout loolu lu am solo la ndax léegoo-léeg nit am lu ko dal léegoo-léeg mu jógee si moom waaye léegoo-léeg itam dogalu yàlla waaye lu mën a xew yow miy def moom def rek tam te yàlla tax kon kooku itam dimbale ko farata la comme ni nga ko indee moo xam alal la amoon wala xam-xam la amoon daraan wax ñu koy déglu mënatul wala mu daan def mënatul def yooyu yëpp ay occasion la yoo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel lépp mu tënk rek li alquran taawanu alal birri defal te yàlla tax nañ dimbalante tam yàlla tax nañu jàppalante yàlla tax nañu taxawante te yàlla tax ndax man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid dañ ñoon tal xiis sa thème bi rek waaye li nga fi wax mat na sëkk macha allah ñi ngi lay ndokkeel bu baax a baax di nuyuwaat ñëpp macha allah mboolem ñi fi jaar si daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen sant di gërëm di wax ne nii rek la te incha allah itam day continuer ñi ngi xaar ñeneen ñu war a ñëw ñoo xam ne incha allah yaakaar nañ dinañ ñëw fan yi ñoom itam def seen participation di nuyu ñiñ bokkal jumaa ji nag ñoom Hadj Malick mi ak Seydi Ahmad Guèye ma nga xam ne moom itam tubaar fakal la ak Alaaji Guèye ñoom waxtu wu ne yàlla def na ñi ngi ànd ak ñoom ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax kuy xellikat kaas képp kuy xelli ba nga foo ko xelli dëgg yàlla waaye booy xelli te gisoo lu dékku li ngay xelli yaakaar naa dina tuuru tubaar fakal la kon bu ñuy toog di wax fii yéen ñi ànd si jàkk ji Wetalante loolu dafa ñuy neex waxoon nañ ko fi même bu fi kenn nekkuloon ñun ñi ñu toog fi yàlla xam ne dana jàlle message bi même bu ñuy wax muy dem ba suñu pan jot ñi noppi xam ne def nañ rek wa ma ala rasulu illa al balaax kon ñi ngi sant bu baax di nuyu téléphone baa ngi fi macha allah si Assane jërëjëf nee na bu fi kenn nekkul moom site bi mu ngi fi te site bi mu ngi jàllale lépp lu fiy jàll nit ñaa ngi ci jëriñu nit ñaa ngi ñi woo fu bare bari di wax ne ñi ngi topp kii bi démb rek am na benn mbokk boo xam ne woo na ma ne ma moom ne bëri na lu muy bëgg na lu muy seetaan bëgg koo xamee si diina ji fii la ko ma ne ko loolu de mooy xam sa bopp bu la wóoree ne tey lépp loo daan déglu say doomi dëkk ñu ngi koy wax ci say jàkka di ko wax ci daara ji te la ñuy wax wér kàng boo gàggante ko foofu kenn du la yedd mën ngaa gàggante ko feneen na waaye gàggante ko fa say imam ne fa say doomi dëkk ne mu ne ko man daal loolu gën a daal sama xel kon loolu ñu ngi si soññi ñëpp di wax Sëñ Assane jërëjëf yal na yàlla barkeel site bi yàlla gën la jàppale bu baax a baax ñun tam ñu ngi ci soñ ñëpp na nga ñu abonné waaw nañu abonné te di ko dugalal connexion loolu moom maa koy sàkku gars yi waa daara ji yéen ñi may seetaan ci site bi ak foo leen mën a ne doom yi Kër Ngathane de leen dugalal Assane connexion kat ndax yëfi métti na loolu moom maa ngi koy wax itlaqan di ko wax mubasharatan na ko ñëpp def incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu incha allah